xam nga affaire élection yi ngay wax nii Sénégal mës ñoo am président bu bon gouvernement bu bon lan am. ñun élection yi waxtu wuñ ko mën a defee rek pare nañ ndax am réew dañ la koy dénk du moomeel waxtu woo yàlla dogalee nga war ko jot danga ko jot su demee ba war a jeex day jeex kon waxtu mu war a jeexee nga xam ne buy jeex anam bi na jeexee ci jàmm ñëpp nekk jàmm loolu rek mooy li gën kii dem ci jàmm ki yàlla fal la ci jàmm. réew mi dafa tënku woon dafa meloon ni fas wuñ jatanka takk ko ba mu dëgër këng xamul fan la war a mën a bouger jëm léegi nag loolu li ko waraloon du woon dara lu dul report élection yi te ginnaaw yàlla def na ñu jàppaat datu élection yi boobaak léegi dafa mel ne dafa tinkeeku te tinkeeku boobu mu tinkeeku gis nañ ne gars yi ñi ngi ci seen campagne ñi ngi en plein campagne instant bii nii gis nga ko ci weeru koor lañ nekk mais terewul gars yi déterminé wu nañ nekk ci seen campagne nañ ñaan yàlla rek lii nga xamante ni mooy climat bi réew mi di doxee nii ñu ñaan yàlla ba mu continuer ba nga xamante ni danañ ko def ci jàmm génnaat danañ ko duggee ci bisimilah rahmaani rahim génne ko ak alhamdulilah rabbil alamin. Mais bien sûr bu ñu defee seen i sondage sax xam nañ ne fii nii ñoom affaire yi bu ñu sañoon ñoom nguur gi du génn si seen loxo ñoom ndax boo xoolee waa socialiste yi ak nu ma koy waxee sax waa ñoom Ablaye Wade ak gars yi ñoom boobu ba léegi ñoom ñooy toog kii bu toogee kii doyal bu ko defee ñu ñuy defloo ñun mag ñi nga xamante ne si ñu bari xamuñu woon lu bari ci politique bu ko defee ñu naan kee socialiste la kii Ablaye Wade la nekkete ñun xamuñu si lu bari ñoom ñu ngi xeex seen i biir di xeex ci kaw di waxtaan ci suuf kii bu doyalee 10 ans ñëw jox kee 10 ans kee parewaat joxaat mais bu ñu demee ba xam ne tey loolu lépp Sonko dina ko si ñun ñu xam lu baree bari si ñun lu xamante ne si ne lii ay naxe la daanaka seen bopp nañu nax rek ñun moom xam nañ lañ bëgg te xam nañ fi ñu jëm tamit waaw bu ñu sañoon nag mu tëgg élection yi mais bu ko tëggee baax na bu ko tëggu tamit maanaam xam na la ko ciy xaar daal. xam nga affaire élection yi ngay wax nii Sénégal mës ñoo am président bu bon gouvernement bu bon lan am Senghor man woteem fii la ma fekkoon ak Ablaye Wade bi demee ba nga xam ne mi ngi jeexal dénk Abdou Diouf ngóor gi Abdou Diouf bi mu demee ba def campagne li mu doon àggale ci élection yi lépp campagne la ko def bi mu toogee kenn dàq koo liggéey kenn gënu koo xam am expérience waaye lay problème bi mooy ñi mu àndal ñuy góor na ñooñu kenn ñoo baaxul Abdoulaye Wade bi mu toogee kenn dàq koo liggéey am na xam-xam mën naa yor lu ne mais ñi mu góor ne woon ñooñu ñoo baaxul gis nga régime bi nga xam ne mooy dox Sénégal képp ku la wax mën na maa tax réew mi dox centimètre te changé wu régime bi ak ku mu mën a doon bu la ko waxee day wax lu ko neex waaye mënta nekk il faut régime bi changé réew mi soo ko mën a dox régime bi nag comme gone yi jàng nan te ñoom bu nu jëlee décision liggéey war na la mën a yor Afrique waxuma la Sénégal rek ñi jàng te nga xam ne defar dong moo leen ñor nan ànd nekk entente yor réew mi ñi nga xam ne jàng nan te dina ci rajo fenn fu nañu wax fa ne dañu campagne dañu def nangam ak nangam kun ci jox réew mi te ñii newoon ci gouvernement bi nga jëlaat leen it ba léegi dañuy delloo buum ca booy ba rek. ñun élection yi waxtu wuñ ko mën a defee rek pare nañ ndax am réew dañ la koy dénk du moomeel waxtu woo yàlla dogalee nga war ko jot danga ko jot su demee ba war a jeex day jeex kon waxtu mu war a jeexee nga xam ne buy jeex anam bi na jeexee ci jàmm ñëpp nekk jàmm loolu rek mooy li gën kii dem ci jàmm ki yàlla fal la ci jàmm. réew mi dafa tënku woon dafa meloon ni fas wuñ jatanka takk ko ba mu dëgër këng xamul fan la war a mën a bouger jëm léegi nag loolu li ko waraloon du woon dara lu dul report élection yi te ginnaaw yàlla def na ñu jàppaat datu élection yi boobaak léegi dafa mel ne dafa tinkeeku te tinkeeku boobu mu tinkeeku gis nañ ne gars yi ñi ngi ci seen campagne ñi ngi en plein campagne instant bii nii gis nga ko ci weeru koor lañ nekk mais terewul gars yi déterminé wu nañ nekk ci seen campagne nañ ñaan yàlla rek lii nga xamante ni mooy climat bi réew mi di doxee nii ñu ñaan yàlla ba mu continuer ba nga xamante ni danañ ko def ci jàmm génnaat danañ ko duggee ci bisimilah rahmaani rahim génne ko ak alhamdulilah rabbil alamin. nga problème mu bàyyi nit mu ne si làng gi moom kooku mbirum yoon la nit su fekkee dafa def loo xamante ni bii fa mu doon am liberté xañ nañ ko liberté am ñoo ko fa yóbbu rek ñoo ko mën a kii ndax politique prisonnier politique dafa nekk koo xamante ne bii saa yoo xamante ne bii élection jàll na ñu wàcc leen lan lay tardé rek moo tax ñu dee téye ci affaire politique yaa ngi dégg waaye doonul kaso boo xamante ne bii bu valable la parce que nit
su fekkee da nga ko ëpp doole karkar ko ba mu dugg ci kaaf nga ëpp ko mu ngi mel ni dàq say gannaaw ba mu dugg ci ngudum nga ëpp leen noonu dong la mel gis nga problème bi nekkul foofu booy xam nga problème bi fu mu ne ci Sénégal coow lii ñuy coow ci rajo yeeg génn di tasaare xaalis mën naa ñàkk ku ne xam-xam bi ngay wax bu fekkee nekk na nan génn ñoom ñi nga xam ñoo leader yi nit ñi woteel leen ku gagné nga xool ñi nga xamante ne bii doon nañ ay jàmbaar doon borom xam-xam ñoom xamante na nga jëlee ànd ak ñoom ci gouvernement bu ngeen góor ne su ngeen ko defee 5 ans njëkk yi nox yëpp mën ngeen ko fatt yeneen yi si tege ngeen commencé avancer réew mi loolu mooy wax ji waaye dem fee joxe xaalis rek def nangam ba ma gagné naa def nangam yooyu yëpp ay détails la rek. waaye maanaam lu la waay mën a wax rek maanaam gis nga dëgg rek ay dëgg lu dul dëgg lu mu yàgg-yàgg loo ko yëkkati day suufe kon tey bu nekkee ñun ñëpp nekk ay sénégalais nekk en tant que ay jullit réew mi ku nekk xam na ne la ko tàmbali ci ñi ko jiite woon ba fi mu toll nii jàmm rek lañ ko xamee woon ndax suñu réew xamul fin na parce que réew mi réewum diine la wala lu ëpp ci réew moom diine la kon loola lay laaj mooy jàmm campagne bi ak waxtu wu mën a doone ñi mu saxal na leen ci waxtu wuñ ko defee ñoom jaral na ñu xar seen tànk tubéy ndax sa réew xeexal sa réew ba am sa indépendance ngir mu mën a dox ci jàmm ndaw ñeeg mag ñeeg góor ñeeg jigéen ñi ñëpp gis seen bopp loola day jaar anam bu ne nga jóg taxaw ngir xeexal sa réew daa bokk ci sa jàmm yàlla. mais baale goo xamante ne kenn maanaam bëggu ko du boo laajee pouvoir bi ñu ne la bëgguñu ko nga laaj opposition bi ñun moom bëgguñu mësuñu koo bëgg ñun moom moo defoon ay pexe ba dugal ñu moom mun naa defal ay pexe ba génn ñu foofu rek lañ koy xaaraat mais pas am na si yoo xamante ne si ne maanaam ñoom xam nañ ne ñëpp ñu topp seen ginnaaw kenn ku ne boo xoolee rapport de la épinglé boo xoolee ñoom seen bopp nañ bëgg a baal rek baal sa bopp daal maa ngi doo gis moom maa ngi baal sama bopp. tey mu ngi jëm ci ay élection def ko ci koor gi tey par rapport ak ñii nga xamante ni yenn candidats yi ñu ngi jibile nice ñii tey ñii ñu ngi nekk si biir prison bi ku ci mel ni Diomaye Faye tey nan nga ko jàngatee. mais sant rek mais xam nga tey jii li gënoon a bon mooy nga dugg ci koso xam nga ñu ngi doo gis ku dugg ci koso génn ñu la ci jibile gars yi di la topp sama classe gi ñu bëree bëri fii nii am nañu fierté pour dugg koso ci nguuru Macky Sall ndax boo génne benn genre héros ngay doon ndax boo génne lay tàccu ndax dañu xam ne si dëgg lañ la tëjoon da ngaa bëgg patriotisme maanaam bëgg sa réew moo tax ñu tëj la loolu kese la moo tax fii nii koso daanaka boo xoolee ñi mu tëj ñëpp boo xoolee ku génn da ngay sigi loolu fierté la pour koso Macky Sall moom loolu moom du kii moom waaw loolu moom nañu ci sant bu baax ndax jumaa mi ngi ci biir koso bi ñoom ñu ngi naafi la ñu ngi jaamu seen yàlla ñoom ñoo leen tëjoon bu leen bëggee lañ leen génne loolu kese la waaw xam nga dañ ne paako di su ko jiitu ci mbaram te doomu aadama mu dëkk ak xelam ak xolam moom lam xalaat ba tax mu ne day baale xam na ko léegi nag ñun la ñu gis mooy ñun dañoo war a suñu gët di xool lu nekk ci dëgg xam nañ ko lu nekk ci ginnaaw dëgg it xam nañ ko waaye nag koo xam ne dana woon dañ maa tooñ xamuñ tax tooñ wala déet waaye mu jëkkati ne dama baale ñun tam dañoo war a gëm ne kon dafa baale ndax loo gis dafay jeex parce que mooy li ma la wax sànq rek man la. mais ñi nekk ci kaso bi nag. waaw ñi nekk ci kaso bi ñooñu ñëpp tamit dañuy doon ñoo xam ne li ma la wax rek mooy lii nii bu dee lu war a am rek day am jékki-jékki baale gis nga ku ci nekk moom yàkkamte bisam ndax bisam dana ñëw parce que xëy na toll nañ ci ay weer ci ginnaaw Sonko kenn waxtoon ci mbiram ñëpp bàyyi ko ci li mu nekk moom it tamit ñoom tam ñu téye ko fi ñu ko téye ñun amuñ ci benn pexe dem nañ ba manifesté bi ñu doon def sax di jug di yàq yooyu xam nañ ne loolu day yàq suñu réew ñi mujj ànd ak dal foog nañ ne dañoo war a régalun suñu réew la ñu sàmm suñu doomu réew it moom lañ téewoon arrêté ko dem nañ ba yàlla dogal na ñoom itam dem nañ ba xam nañ ne leen li am na loo xam ne boo ko bëggee def day mujj nekk mel na comme xal sawar ci yow te bu boobaa bi yaakaar naa bu yàggee wàcc ko rek mooy li gën a sedd te ku nekk xam ne ne Sonko yàlla lii mu mel nii yàlla ko teg moo xam natt la moo xam li mu dëgmal moo xam am gi doole am gi mbooloo bëgg gi yooyu yëpp suñu mbirum suñu borom la kon baale gi président wax moom boo ko defee mooy li gën ndax ñun ay julli rek lañ te dañoo war a baal. xam nga jàppal date élection lañ ko waxoon moom mu dem jàpp datu dialogue di dialogué xam nga dialogue boobu noonu nekkul loo xamante ni maanaam lu sénégalais yi sàkku la parce que boo dee xool dialogue bi ñoom waroon a gën a concerné mooy ñi nga xamante ni mooy les candidats yi nga xamante ni moom lañ validé te gisoo fa benn candidat bu ñu validé te ña fa nekkoon waroon na mën a décider ci ëllëgu Sénégal ay lan lañ ay paa lañ ñoo xam ne 60 ba léegi ñi ngi fi ñooñu mënuñu woon a lijjanti situation wu Sénégal ba tey 2024 ñu ne ñoom ñoo koy lijjanti kon xam nga loolu wërta mën a nekk te maanaam élection est-ce que dana nekk ak du nekk xam nga loolu lu mu doon maanaam ña fi nekkoon doon ko jéem a lewal pour du am ba léegi nii ñoom ñoo fi nekkaat di ko wax maanaam am seen ay média
yoo xamante ni ñoo leen koy waxal di leen ko defal ba nga xamante ni tey buñ ñëwoon daan ne sénégalais yi amatut dootu doon problème mais loolu mënatut a am waaw nañ xam ne loolu mënatut a am. bu gisee doomu réew yi maanaam waa réew mi danoo sonn te soxla ku leen dimbale ndax fi mu ne réew mi damay wax ne Sénégal ñett rek a ko yor ki nga xam ne daa mën booram nga xam ne tey moom bu réew mi tëju woon ñetti weer rek ci gàttal maanaam moom lijjanti woon ndax réew mi tëju na wala tëjuwul ak ki nga xamante ni yàlla daa dogal ne moom bu toogeet lu mu bëgg ñu fekk si ko fa jox ko parce que kon bu ma waxee loolu bu ma waxee am na lu tax ma di ko wax ndax loolu am na lépp cëru suñu borom la am koo xam ne nag balaa mën a am dara daa jóg ngir xoslu wala sonn kooko nag bu gisee dundee ay at ci kanam ndax ku nekk xam ne fukki at ak ñaar duy caaxaan wala fukki at ak benn duy caaxaan duy weer duy bis léegi nag mu dund lu baree ba di ko muñaale ndax as góor su toogee di muñ nga ko muñal ba mu yàgg bu amul sens nag muñal gi nga ko doon wax bu gisul dara dem tege rek day mujj wëlbati wàllu góor dara ci góor gi day jóg loolu nag moo waral comme li nga ma laaj ñi tey Sénégalais yi àgg nañ foo xamante ni man buñ gisee ku leen dimbale loola dañ naan la yow la fi mu ne yow la ji yëpp la ci biir yàlla ko xam gis nga nit ki bala ngaa xam li nekk man sama xol wala sama xalaat danga maa jënk wala nga jiital ma waaw ndax boo doon julli tey ci wàllu sariha taxaw lu julli gi rafet mën naa am xëy na julli gi àggu sa xol waaye nag lu julli gi maanaam fés mën naa am julli gi mi ngi sa xol kooku kon yàlla koy atte kon bala ngaa xam nit ki daal faaw nga jiite ko sa kanam ba noppi doo xam lan moo nekk ci moom Sonko nag dañoo am yaakaar ci moom te yaakaar du caaxaan yaakaari mbooloo du caaxaan te mbooloo mi am nañ yaakaar ci moom. mais bien sûr bu ñu defee seen i sondage sax xam nañ ne fii nii ñoom affaire yi buñ sañoon ñoom nguur gi du génn ci seen loxo ñoom ndax boo xoolee waa socialiste yi ak nu ma koy waxee sax waa ñoom Ablaye Wade ak gars yi ñoom boobu ba léegi ñoom ñooy toog kii bu toogee kii doyal bu ko defee ñu ñuy dofloo ñun mag ñi nga xamante ne si ñu bari xamuñu woon lu bari ci politique bu ko defee ñu naan kii socialiste la kii Ablaye Wade la nekkete ñun xamuñu ci lu bari ñoom ñu ngi xeex seen i biir di xeex ci kaw di waxtaan ci suuf kii bu doyalee 10 ans ñëw jox kee 10 ans kee parewaat joxaat mais bu ñu demee ba xam ne tey loolu lépp Sonko dindi na ko si ñun ñu xam lu baree bari si ñun lu xamante ne si ne lii ay naxe la daanaka seen bopp nañu nax rek ñun moom xam nañ lañ bëgg te xam nañ fi ñu jëm tamit waaw buñu sañoon nag mu tëgg élection yi mais bu ko tëggee baax na bu ko tëggu tamit maanaam xam na la ko ciy xaar daal moom daal yow daal jàpp nga ni Diomaye moom 100% la am maanaam 100% la am ci élection non yéen loolu jërul débat bi laaj ci yéen bu ngeen duggoon ci carré tata yi wala grand place yi moom boo doon laaj carte d'identité yëpp boo xoolee fii moom xaw ma ban dëkk mais région Touba moom 100% la fiy génne moom 100% loolu moom je te le jure loolu moom mën naa koo confirmer moom loolu moom amul lu may sikki sàkk moom waaw loolu de moom man xam naa ne sama dégg-dégg ndax sama jàng dafa soriwul man moom donga daara laa waaye ci réewum Sénégal gi moom guléet maa ngi ko fi soog a dégg ndax daanaa dégg ñu ne ndax Ablaye Wade fekkewu ma ci ay jamonoom lu bëri ndax 2000 laa xaw a kii daal te booba xale laa di daan topp ci karawaanu Ablaye Wade ak yooyu waaye moom dégg naa daanañ ko jàpp bu élection masaana jub seet danañ ko bàyyi waaye booba ka fi nekkoon xaj na ak kii fi nekk dañoo am nañ différence daal ndax xaj na kee grandeur am mayu ko woon muy def koo xamante ni maanaam adversaire am la moom adversaire la ko jàppe woon politique la rek bu politique. deuxième tour yi daal yow moom xalaat. mukk mënul nekk parce que vote yi boo dee xool tey jii vote yi dañuy voté waale ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xamante ni tey jii vote yi dañuy voté waale candidat bi nekk biir kaso parce que tey jii boo dee xool chaque prisonnier am nga lu war a mat maanaam 100 famille léegi chaque prisonnier boobu noonu sa 100 famille est-ce que man danaa vote man tey jii danaa voté beneen candidat boo xamante ni leer na ma ne kii est-ce que bu ma ko voteelee mu gagné dana génnee prisonniers yi wala déet xam nga kooku du ma ko voteel mais ki nga xamante ni moo nekk ci kaso bi nekk faak prisonniers yi kooku moom dañuy def le tout pour mu génn parce que bu génnee dana génne waale ña fa nekk waaw ci loolu da man daal loolu laa gëm ne moo tax ma gëm ne ay deuxième tour moom gëw ma ko. wax na Abdoulaye Wade bilan économique bi mu taxawaloon lii bi ci la développé Sénégal gi da doon dem ndax boo xoolee ab dëkk am réew boo ñëwee foo xamante ni oto mos faa mën dem nga defar yoon mu dem fa nga xëcc courant mu dem fa ndox dem fa la ca des mooy liggéey lekk kooku cultivateur ba nga xam ne moo ne ci àll ba sax di bay bu jëloon secrétaire boo ko joxee réew mu développé waaw parce que liggéeyal na la ba pare tracé na la ba noppi. papa ñu ñëw ak yow ci beneen question mooy ki nga xam ne mooy Diomaye Faye dafa teg benn projet mu ne bu dikkee lépp lu baykat yi daan bayee tey kenn du leen ko xañ dañ leen koy bàyyee li mu yor mu ni li poste premier ministre daf koy dindi ba ci yu bëri yoo xam ne mu mel ni dafa mel ni da nga xam projet am ndax dafa expliqué ni maanaam système bi fi nekk ñoom baaxul
kon tey jii nii nan ngay jàppee tey moom ab toogaayam si réew mi nan ngañ ci mën a. xam nga ku mel ni Diomaye ak Sonko ak ñeneen ñu mel ni ñoom bu ne am nañ xam-xam it man seen xam-xam nanguma ko ndax man dama daan dawal oto jël ay nit yóbbu leen ci àll bi ñuy campagnal Ablaye Wade fu nu masaan dem dañ ñuy wax nañu waa kër Ablaye Wade ñëw nañ ñooñu américains yi lañ àndal buñ gagné réew mi dañuy indi Amérique ñu bombardé ñu loolu lan ñu daan diminuer waa kër Abdou Diouf fu ñu dem buñ leen fa fekkee ñu wax loolu buñ ñëwee ñun duñ ñu faale dañuy wax ñun duñ ànd ak xeexkat kon Sonko bu demee ba nga xam ne moom soxla na réew mi su dee intellectuel la li war na ci moom ne na ci war na mën a yemale bureau këram su ko defee bu demee ba nga xam ne génn jot na mu soog a génn waaye yaa ngi soxla lu toll ni réew mi ñi ko yore di kayaab yoo xamante ne bii kenn xamul nun mel ngay génn yow doon day am ay problème yu ñàkk fayda yoo xam ne nii daanaka boo seetee célibataire bu tekk dara sax rus naa am problème yooyu kooku boo ne am nga xam-xam boobu man du ma ko mën a nangu. mais tamit est-ce que gisoo ni tey li ko dal nii tey xeexal Sénégal moom moo ko teg. xeexal Sénégal boobu leçon la boo xam ne da ko fay fekkoon leçon bi mooy Ablaye Wade da doon xeexal Sénégal ñu tëj ko fi ay yoon bari na fi ponkali fi jaar mën naa laa limal lépp fukk xeexal Sénégal taxoon ñu defeere leen yaa ngi dégg kon moom leçon la woon boo xam ne bu mu ñëwee bu xooloon ci ñooñu fi jaaroon problème ndëgg sërëx gi leen gaa yi gasal ba sërëxal leen ci moom mën naa mucc ci ndëgg sërëx googu. wàllum amnistie dañ koo wax président Macky Sall daf koo wax mais dañoo gis ni ñu ci bëri ñu ngi ci kaso bi te bu ñu waxoon ni wàllum amnistie tey mën nañ ni kon yeneen parti yu bëri yi nga xamante ni si ku ci mel ni Bougane ku ci mel ni ñu ci bëri ay Ousmane Sonko ñi nga xamante ni xañ nañ leen ñu bañ a dem ay élection tey est-ce que wàllum amnistie boobu noonu ñuy wax tey bu fekkee dëgg la est-ce que waruñu leen a bàyyi ñoom itam ñu ñëwaat ci langue gi boobu. xam nga problème mu bàyyi nit mu ne ci langue gi moom kooku mbirum yoon la nit su fekkee dafa def loo xamante ni bii fa mu doon am liberté xañ nañ ko liberté am ñoo ko fa yóbbu rek ñoo ko mën a kii ndax politique prisonnier politique dafa nekk koo xamante ne bii saa yoo xamante ne bii élection jàll na ñu wàcc leen lan lay tardé rek moo tax ñu dee téye ci affaire politique yaa ngi dégg waaye doonul kaso boo xamante ne bu valable la parce que nit su fekkee da nga ko ëpp doole karkar ko ba mu dugg ci kaaf nga ëpp ko mu ngi mel ni dàq say gannaaw ba mu dugg ci ngudum ko ëpp leen noonu dong la mel. xaj na wàllu amnistie bi man ànduma ci man dama part ànduma ci parce que lu tax mooy ànduma ci mooy bu fekkonte ne tey dafa concerner les détenus politiques rek mën ngaa wax baax na mais tey jii nii tey waa ñi nga xamante ni dañ leen a torturer xam nga torturer rek moom ñi torturer ñoom après ñi ngi dund quoi seen bakkan ñi ngi fi ñi ngi dundaat te am nañ 1000 chance bu réew mi dee neex fekk leen mais ñi nga xamante ni dañoo dee nag waaw léegi ñooñu nga xam ne dañoo dee ñoom ñi leen rey ñu xam leen nga xamante ni tey jii mën nañ leen a identifier ne diw mii moo reyoon diw te man image bi ma ci gën a marqué damaa yor sama téléphone nii di seetaan ñu ne fële nuñ koy waxee ti parcelle am na booy yaa nga fa parcelle ma jël sama téléphone gis parcelle ma dugg moment bi may dugg am na booy boo xam ne drapeau la yor di daw ci kaw tali bi bal lañ ko ne téll biñ ne ko téll bal laa xool ni waay booy bi est-ce que reyuñu ko heureusement noonu la demee booy bal lañ ko dóor mu dee pourtant ki ko rey mën nañ ko identifier waa léegi kooku moom day dugg ci amnistie bi wala xam nga kooku bu ci bokkee kon léegi kooku nan la ay famem di def te bu fekkee ne dañ ne da ngay fàtte ñoom bu fekkee dañ ne amnistie bi dañoo war a fàtte lépp est-ce que ñiñ rey seen yaay yi danañ fàtte est-ce que seen baay yi danañ fàtte est-ce que seen famille yi danañ fàtte tey jii ñii même ñii ci kaso bi nii rek jàmm rek a ngi leen di dal mais ñoom est-ce que seen i famille danañ fàtte li nga xamante ni moom lañ leen teg ak métit boobu am na ci ñoo xamante ni tey seeni soxna tas nañ ndax amatuñ situation bu baax am na ci ñoo xam ne seeni famille ñi ngi xiif ñi ngi sonn maanaam lii situation bi nga xamante ni moom la indi ci réew mi kenn xamul nu mu toll ba tey nga bëgg a taxaw ne da ngay amnistier waaw te boo xoolee tamit xaj na mën naa am ñoom it ñu bëgg cee profité waale waaw parce que am na ci yoo xamante ni ay scandale yoo xam ne mi ngi ci réew mi te scandale yooyu tamit ñi ngi ko doon dégg te boobu ba na nga ni gisaguñ ci benn éclaircir waaw defaguñ ci dara boo xamante ni àtt nañ ko wala dara te loolu war nañ ko mën a àtt. li nga jàpp rek mooy moom njiit mi dafa dugal boppam ba pare bëgg a génnewaat boppam si mbir mi ni naa indi ak. waaw kay loolu mooy mbir mi nag ndax xam nga mbir maanaam da ngay créer problème boo créer problème ba problème bi ne lëj léegi nga bëgg koo lijjantee problème xam nga lijjante maanaam lii rek maanaam li fi am rek problème la mais amnistie bi doom it problème la waaw mais problème mënul lijjanti problème léegi lii man li ma gëmoon te gëm ko mooy
actuel président bi warul mën a lijjanti lii xam nga lan mooy wax bi tey wax bi mooy ñu dem élection ki nga xam ne nii moom la fi yàlla teg muy Bassirou Diomaye Faye yàlla na ko yàlla def bu fi toogee maanaam moom xam na li nga xamante ni ndax moom comme moom ci ñi nga xamante ni li dal sénégalais yi moom it da koo dal ndax ma nga ca kaso ba souffrir na comme ñëpp kon moom am na ci loo xamante ni demande sociale boobu noonu moom ci la bokk moom it moom demande boobu ci ñi koy demandé moom ci lay bokk président la mais ci ñi koy demandé lay bokk parce que moom it souffrir na comme ni sénégalais yi souffrir kon loolu noonu président bii di ñëw moom moo ko war a lijjanti mais du actuel président. Sénégal li fi am dama ne la depuis jamonoy Abdoulaye Wade ba léegi gis nga problème mu ngi départ ci Babacar Seye xam nga ko Babacar Seye bi muy siisee kiyam boobee waaw ca la Sénégal commencé ñemee rey Sénégal mosu ñoo ñemee rey boobee ñu fayee ñu def lan defoon ca la réew mi commencé dox ba nëgë ni jalgat du fi jóg gis nga loolu noonu moom lañ ko mujj a def te su fekkente ne régime bi changé wul danañ ko defaat keneen.